salaamaaleykum cheikh ami internet de la Mbed Mi TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare dina jox seen wàccuwaay baax a baax cat ba cat bàyyiwuñu kenn comme niñ leen ko diggee rek lañ koy defee seen émission xamal ma te dañ ciy ànd ak Serigne Aliou góoru yàlla fekk si ko fii ci biir Mbedd Fass ak Serigne Aliou nuyu naa la. aouzu billahi samin alim min sari seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi asrah li sadri wa yassir li amri wahdul xuqdati min lisaani yafqahu qawli. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokki internet ñu ngi nuyu baax di leen siyaar jiital suñu nuyoo ak suñu siyaar Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalifa général de Mouride ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar di siyaare mboolem këri diine yëpp di siyaare sama kër fi ma bokk suñu xalifa Serigne Aboubacar Touré moom Cheikh Abdoul Karim Touré di ko nuyu baax di ko siyaar di nuyu sama Serigne Cheikh Touré moom Serigne Modou Touré di ko nuyu baax di ko siyaar di siyaar mboolem waa réew mi yëpp macha allah. ayca sëñ Aliou ñu fekk si la fi nga xamante ni mooy sa bërëbu liggéeykaay ñu fekk fi lu bari loo xamante ni gis nañ ko fi tey mu daal di yéeme lool waaye fi ma tàmbalee ak yow mooy yow lan ngay def en réalité da ngay faj wala da ngay seet rek wala lan ngay def. baañu macha allah liñ liggéeyaatu na lool dañuy seet dañuy faj traditionnel dañuy ñaan ci yàlla dañuy ñaan ci kaaraange lépp lu waay bëgg rek ci wàllu kaaraange te xeetu jinne yeeg sayaatin le ak mbirum noon ak wàllu paaka ak jaasi ak fetal lépp lu kaaraange laaj rek dañ koy liggéey macha allah. kon buñ déggee baax da nga gën a focus li nga xamante ne ni mooy kaaraange mais aussi faj yi ñu gis fi ay faju yi nga xam day neexal sëy gis fi yoo xamante ni ngir aar doomu aadama la gis fi yoo xamante ni ngir faj seytaane la yooyu yëpp nga boole ko mais ci lan nga gën a focus réellement. waaw loolu nag daanaka question bu yaatu lay doon su ma ko bëggee décortiquer ndax fan yëpp dañ ciy dox xam nga arab dafa wax wa zulmaani yu wa nuuraani yu bu ñu nee zulmaani yu mooy xam-xam boo xam ne dafay tax ci wàllu garab nag nekk cosaan ci faj fii ci Sénégal kon xam-xamu faj dañ ko maîtriser ci garab ci anam yu yaatoo ci traditionnel ak ci wàllu fal mbirum jinne ak mbirum sayaatin boo ñëwee ci mbirum nuuraani yu li arab di wax asraaru yu dañ ko gëstu bu xóot lépp lu jëm ci turu yàlla ak lépp lu jëm ci ayatul quraaniya lépp lu jëm ci mbiru xawaatim nga xam ne dafay ubbi nit ci bay rek war ak kaaraange ak li yokk nit di yëkkati nit ak di fol nit loolu dañ ko maîtriser dañ ko liggéey. d'accord ci biir liggéey boobu ngay liggéey ñu gis ne da ngay seet dafa bëri façon ñii dañuy seetee petaaw ñii suuf ñii ndox ñii alxuraan kese ñii dañu li saxaar yow ban seet ngay def. waaw même temps ni ma ko waxee léegi rek façon yëpp dañ koy defee day laaj rek maanaam temps bi mu la fekk ci gaawaay bi ak maanaam nit ki fa soxlaam tollu ci moom ci mbirum seet. da ngay seetee petaaw dañuy non petaaw moom du ma ko laal mais man damay seet ci kurus wax la loo xam ne kenn du ko dindi. damay seet ci téere wax la loo xam ne kenn du ko mën a dindi. damay listixaar même temps damay seet ci ndox waaw ñeent yi moo ëpp lu may doxal ci mbirum seet. mais ñëpp nee nañ Serigne Aliou góoru yàlla nee nañ mbir yi dafa diis lool ndax seet bi métti na fii prix yeeg yooyu ndax élevé wul. non lu baax moom mënta yomb waaye seet ma taxu ko métti noonu bu fekkee fii ci biir réew mi ñun 5000 la ñuy seete bu fekkee bitim réew la 10 000 la ñuy seete parce que continent yi duñ benn nit ki nekk ci biir réew mi pour nga gis ko facilement gis gu leer bokkut ak ki nekk ci biir réew mi parce que bu fekkee ci mbiru nooraani bi dafa am lu muy laaj ay pour nga mën a gis nit ki bu fekkee ci mbiru rawxaani it dafa am lu muy laaj pour nga mën a gis nit ki fekkee nit ki nekk Sénégal léegi nag wuute boobu lañ am moo tax prix yi duñ yem kii la gën a jege pour nga gis ko moo gën a jafe ki la sori kon ki ne sa wet nekk ci biir réew mi boo ko seet mën nga ko gis-gis gu leer boo xam ne bokkut ak ki ne bitim réew moo tax prix yi wuute waaye nag yenn saa it mën nañ ci def tawfeex gën koo woyofal ci mbokku taal yi ñeen ñi xam ne maanaam dañuy faral di yàgg a liggéey ak ñoom. d'accord ci biir yàgg liggéey boobu ñu gis fi ay xeetu liggéey yu bëri maanaam dama fay gis affaire yoo xam ne daf ma yéem parce que xaw ma yee bimbal sama cameraman bi xam na li may wax ñu gis fi li nga xamante ni dañuy tàmbale rek ak yére bi ba xam moom lan lay def d'abord. waaw yére bi sile la boo xamante ne maanaam dafay jox ci mbiru yokkute képp ki nga xam ne may liggéey ci barab gis ni maanaam sa am dafay yeex wala da ngaa bari li nga yàqule wala am di laa jafe dafay baax ci yow parce que kaaraange la boo xam ne dafay aar ci lépp lay gàllankoor ci bàyyi ko diggante nit ak jinne ak sayaatin même temps it da lay ubbi ci bayri ak wërsëg te day joxe xaalis bu baax a baax dafay yokk da lay yokk ba nga yëg ko moom yére bi ci loolu lay dox. bii moom dina baax ci bimbal ak seen caal Demba Seen daa bëgg xaalis lool sama sang bi gàllaaj ji nag mu bëri lool te wute dama lay bàyyi rek bu ci nekk nga wax ma lu muy faj lu muy jëriñ ak ki koy jël ban inconvénient ban avantage moom la ko mën a apporter. waaw fekkee bi ñu njëkkee nii di Senghor bi nga xam ne mooy sagar bu ñuul bi nu mu tudd. kii Senghor lañ koy wax Senghor waaye kii buñ ko jox nit ki
da koy takk ba mu tilim ci yaram mu doog ko aw. kii nag liggéeyam mooy ki nga xam ne dafa am coro rab faru rab xam nga faru rab ñu sonal doomu aadama yi góor da koy am jigéen da koy am te faru rab ñaare ki mi am warsagam dafay tëju ñaare yaakaaram dafay tas lu bare bare xolam du neex lu bari dafay gën di jaxasoog nit di jaxasoog jigéen di sëy kooku bu ko gisee loolu maanaam yu bokk ci yi ma wax ni xamal ne am na faru rab bu ko nag galaaj bi nag bu ko amee dafay dàq rab bi da koy dàq facilement mu dem te même temps de rab bi dootu ko gis fu mën a nekk rab bi du ko gis moom ci loolu lay dox. ayca ñu dem ci beneen. waa kay bii galaaju cat la te xam ngeen li ci cat nan lay def doomu aadama suñu yaakaar Seexul Xadim mës nañ ko laaj ndax cat am na mag ñi mës nañ ko laaj mu ne ah kay cat am na kay cat dina def nit bale fetal na muy def njanaaw dina ko def doomu aadama njanaaw moo picc luy naaw ni bale fetal def picc muy naaw cat dina ko def doomu aadama cat nag def lu doy waar lu sew loo xam ne lu naqaree faj la ñu bari dañ koy sangatu waaye dama naan sangatu bi baax na mais mën ngaa sangatu cat mu dem léegi mu deñ léegi gënaat ci mbed mi mu jàppaat la parce que cat ñaar moo koy waral muy bet bu aay ak lamiñ bu aay kon nit ñi kenn ma leen tey wax kenn ma leen tey xool loolu mooy sabab cat léegi nag ndomba gi dafa efficace ci loolu boo ko takkee balaa 24 heures bu fekkee cat caw da koy génne ba mu set wécc en tant que yaay xëy di ko takk cat dootu la jàpp ni mu koy génne nag mooy da ngay sa cat baaraam day mel ni ay pusa moo ci génne mu ngi génne cat bi ba mu set wécc macha allah. gàllaaju cat bàyyi noonu sama gars yi wut leen ko gaaw daw si leen ci Serigne Aliou góoru yàlla gi mu daal leen ciy jox Serigne Aliou ñu jàll ci beneen. waa kii tullu ndamal weñ la même temps tul ndamal weñ boo ko déggee loo xam ne buñ la yoroo paaka wala jaasi wala lépp lu xeetu weñ dafay dammatoo galaaj bi ci loolu lay dox même temps tul fetal la mën na dooree fetal du tàkk moom loolu mooy liggéeyam. mais yi est-ce que d'habitude di ngeen di faral di xam ñi ngeen koy jaay parce que boo leen ko jaayee koo xamante ni dafa nekk di yàq doomu aadama koo xamante ni dafay agressé koo xamante ni dafay sàcc da lay fekk sa biir kër nga nekk ci say nelaw mu jàpp ne am na ak gàllaaj ba tax moom mu sañ a jëkkati paaka jam la moom mi nga xamante ni paaka du ko dugg wala fetal du ko dugg ndax loolu yéen ci bàyyi xel. kay bu baax a baax laaj nga laaj bu am solo man maa ngi ci bàyyi xel bu baax parce que galaaj moom dee su ko jox bu saay-saay dama koy wax lu bare saay-saay bi jóg ngir lor nit ci liggéey boo am teraangam toog ci këram nga galaaju fekk ko fa wala ci palaasam ñëw lor ko kooku lu dansere lu garaaw la boo tax na man loolu dama ci bàyyi xel daanaka képp koo xam ne maa woo ci galaaj boo ma laajee galaaj rek facilement suñu borom jox na xam-xamam bu ñu communiqué maa yow rek dinaa xam yow ban façon nit nga fekkee man am naa ci yow tuuti ñaaw njot wala am na suñu borom xamal ci yow war ma la jox galaaj boo ma doon fay ay millions du ma la jox galaaj parce que xam naa conséquences yi cay mujj ma tax ok ci loolu am na solo yeneen ko dégg ñi nga xamante ni dañoo nekk ci yoon bu bon bi nga la waay soppeeku leen ndax ngeen mën a utiliser yi nga xamante ni mooy garab yi ak gàllaaj yi mu mën leen a jëriñ aca sëriñ bi ñu jàll ci beneen. waaw kii nag ndomu gu am solo la bii nii 7 gaw la di 7 bootal kii nag képp koo xam ne tukki daf laa jafe ngay bëgg a tukki muy bari ay yàqu-yàqu boo ko takki incha allah tukki dina jàppandi képp koo xam ne gis na maanaam cat daf laa sonal dana koy aar képp koo xam ne gis na dangaa bari noonu barab bi nga nekk daf koy défendre te même temps da lay aar ci wàllu paaka ak jaas yi même temps da lay jox bayre barab bi nga nekk itam day yëkkati sa tur bu baax a baax galaaj bi day dox ci loolu 7 gaw la mais sëñ bi gàllaaj yi fi jot a jàll yëpp nga jàpp ne jigéen mën na ko takk waaw bien sûr ndax am na ci xam ne danañ ci ñëw ci kanam dama ko jox jigéen ñu bare ci wàllu tul surtout ñi nga xam ne dañu dox ci wàllu takk der dama leen koy jox bu baax dañ koy takk ñu bari dina ndax jigéen sax mënees na koo tul te jigéen mënees na koo tul dégg nga am na galaaj yoo xam ne jigéen mën na ko takk bu fekkee lu jëm ci tur yàlla Alxuraan nag jigéen mën na ko takk waaye bu waxtu yi nga xam ne dafay gis ngànt mën na koo tekki mu dañ ba seetee mu takkaat galaajam bu dee nga xam ne dañ ko liggéey ci fas xeetu malikaan yoo xam ne ay sengoor lay doon yooyu moom bañul sobe même foo mënta toll ci ngànt itam mën nga ko takk tutee day baax mais est-ce que taille yu ñooy bokk parce que d'habitude jigéen ak colinam bëgg fësal ay cëram est-ce que dina ko may mu sol genre yii nii non galaaju jigéen dafa am yii kenn du ko jox jigéen parce que yii maanaam xaw naa rëy ci jigéen bu takkee day feeñ kii moom ci góor la baax nga xam ne day sol lu jot wala mu dugal ko ci biir tubayam mais bu fekkee ndombu jigéen la am na nu ñu koy moderniser ba nga xamante ne na bëgg sew nga xam ne boo ko takkee day mel ni ko takk affaire ayca bokk sëñ bi ñu jàll ci beneen sëñ bi nag waxi fer la fi ubbi nag après nañ ñëwaat ci loolu macha allah waa ndomba gi day waare moo nekk nii kii mooy vegaw kii nag waaw ndomba gu yéeme moo nekk nii 7 bootal vegaw kii moom képp koo xam ne am nga ko lii mooy gaw waa ci bopp yi yi ñaar fukki gaw la yu góor ak yu jigéen yi mooy jigéen yi mooy góor yi am 7 bootal kii nag képp ko bëgg a te say noon bëgg na ci yoon te kenn du la mën a fakastal amal ndomba gi dana la aar ci noon ku lay xeex ci baatin ak ku lay xeex ci zahir wala ku la jima sànni korte wala ku la yóbbu ci jàllang wala lépp luy lor doomu aadama du mën ci yow dara dana musal ci mbirum coow ak mbirum police wala accident wala ku
ku amee ndog da la ci aar même temps da la musal it maanaam ci wàllu ku lay jéem a xeex ci mbiru paaka wala jaasi wala fetal lépp da koy défendre te même temps ni mu lay aar ci xeetu musiba yooyu yëpp nga xam ne moom laa lim noonu la lay ubbee ci bayre ak wërsëg nii danañ la jublu da danañ la bëgg da danañ la sopp te it kenn du la mën a yàqal ay ci ñu jàll ci beneen waaw bii ndomb bu weex bi kii deru xar mu weex lañ koy awee kii nii bayre la boo xamante ne dafay yokk nit ci ngiru am te loolu ko tax a jóg waaw kooku moom loolu muy liggéeyam bayre la dafay yokk nit ci am boo ko amee rek noppi ngaa dellu gannaaw sa mbir dafa yokku tuuti waxtu wu ne sa mbir day yokku incha allah ok ay ci Awa Diallo daw sil fii ci sëñ Aline mu jox la ci ndax yow da ngaa bëgg xaalis trop te sa liggéey daa laaj am xaalis nag daw sil gaaw macha allah bii nag galaaj gu yéeme la goo xam ne galaaju cosaan la kii set gaw la ci kanam amaat set gaw ci gannaaw kii nag galaaj la boo xam ne dafay feyu maanaam kaaraange la boo ko def sa yaram képp ku la liggéey di ko gis képp ku la liggéey ngir lor la day faatu moom ci loolu lay dox moom défense la boo xam ne barab boo nekk moo xam place la wala kër foo mën di nekk nit di la xeex bay nga yërëm ko lépp lu mu def sa kaw rek day képp ci kaw facilement te bu ñëw ci doole la ñëwee moo tax galaaj bi day rey nit waaw nit nag sañ naa aaru xam nga ne rey nit moom baaxut waaye nag boo aaree sa bopp bu ko la laal gis ko yow kooku moo rey boppam mais yow reyoo ko parce que nit ku ne sañ ngaa am sa protège boo xamante ne képp ku la laal gis ko bu ko defee nag nit ñi nañ bàyyi xel loolu koo gis laal ko rek da nga laalaakee galaaj yi képp ku ma ko jox képp ku la liggéey dafay faatu lii moom maa la ko quarantaine ok ci sama gars yi bàyyi leen liggéeyante bi nag ndax yi mu ngi ci dëkk bi te day jëriñ lool nag ku ci bañ a faatu ci ay caaxaan bàyyi leen doomu jàmbur yi ñu jàll ci bii tullu fetal la ak paaka ci loolu lay dox bii nii ndox ma ngi gis nii daanaka lu ñu ko essayé ci bali fetal mat na juróomi yoonu bu ko ëpput waaw es nañ ko ci fetal ak paaka ba sonn kii nii lii deru lan la kii deru kun la deru kundu mais galaaj nag galaaju kilifa la galaaj bi moom képp kuy wut maanaam képp koo xam ne nam ndaw la da ngay doog a jóg di wut baaxu ci yow kii ci kilifa la baax parce que galaaj dafa bari doole boo ko takkee buñ la dooree bal du tàkk buñ la dooree jaasi du dugg moom kaaraange ci wàllu paaka ak jaasi loolu ko tax a jóg mu ngi nii képp ku ma ko jox itam dangay essayé ba mu doy la nga doog a fay garanti naa loolu ayca ñu dem ci daj dëpp gi nga xamante ne gis naa ko mu nekk morceau bu xaw a gudd lool te lu muy jëriñ dañuy war a essayé ci yow mii kii moom tul la tul paaka jaasi tul nag xam ngeen ne am solo gi mu am solo parce que jamono gi léegi agression yi bari na rey yi bari na daanaka ñetti at yi ngeen nii gis ngeen Sénégal li fi dee ci ay nit ci paaka ak jaasi ak fetal Seydina Aliou Ndiaye nag képp ku ko xam ko ci tul ak paaka ak jaasi ki nag tul la boo xam ne sengoor la ci lañ koy liggéey nii da nga koy takk ba mu tilim nga doog ko aw waaye képp koo xam ne dama la ko jox itam dama naan bala neex nga essayer parce que yenn saa yi tul dafa jafe da ngay koo xam ne daanaa dem naa ci fukki sëriñ ñaar fukki sëriñ mais aw ma résultat ci tul boo ko xamee ne booy ñëw jëndal sa paaka indaal boo ñëw essayer ba mu doy la nga doog a fay yaakaar naa ne lii est-ce que duñ ko tenté ñu xool ko waaw bismillah fu ñu koy seet ci yow bimbal risque la de ragal du ko def dakal fu ma koy takk jàppale ma laxas ay ca bokk Cheikh internet ñoo ko gisandoo ñu ngi fii ci kër Serigne Alina ki nga xamante ne nii jaasee ngi jóg de weddi moom gis bokku ci bimbal sama cameraman bu mag bi maa ngi risqué ti de Lodja en essayation. moom tul naa bu noppi. est-ce que kii bi na génn bu baax. mu ngi koy jël bu baax kay moom bimbal ñoo ko gisandoo de Cheikh internet de Mbedd Mi TV ñoo ko gisandoo de waaw mu ngi nii de marqué na de waaye daggul day na waar baax na li kay leer na naañ pour une première fois man ma gis loo xamante ne nii mooy jigéen buy laal gàllaaju tul parce que man d'habitude dama foogoon ne tul pour góor kese la mais à ce que je vois franchement sëñ Alioune man moom sañ naa laa dénk sama bopp moom ci réew mi ci wàllum tul moom gis naa ne focus nga ci ndax yi ñu jot a jaar yëpp
presque lii yëpp ay gàllaaju tul la bimbal jëla ma gàllaaj niñ tegloowee nii lii yëpp ay gàllaaju tul la mu ngi nii A ba Z loo fi laal gàllaaju tul la mais aussi ñu gis la nga yëngatu ci li nga xamante ni mooy néegu sëy yi ñu gis ne yii ay mbir la yoo xamante ni ci néegu sëy la jëm macha allah waa produit bi maa ngi ko tuddee jàmmu kër gi jàmm kër gi am na sax beneen tur ma ko tuddee woon woo xamante ne maa ngi ko tuddee woon produit nga xam ne dafay neexal sëy moom laa ko tuddee woon depuis ñetti at ci gannaaw mais ba ma koy jox jigéen ñi nga xam ne ñoo ëpp ñu ko yéen ci man ñeen ma sëñ bi ne produit war nga ko tuddee jàmmu kër gi parce que gis naa man ba ma commencé jëfandikoo sama borom kër dama may jàmm te jàmm nag ci la lépp nekk sëy bu amul jàmm couple bu amul jàmm mënta dem produit bi nag bokk na ci li nga xamante ne góor du ko jël jigéen du ko jël jigéen ñi nga xam ne fa nekk ci néegu sëy bëgg borom këram gën a am ci moom cofeel nga xam ne saa yu yeewoo di gën a am ci moom cofeel produit dafay def loolu jigéen ñi nga xam ne dafa gis ne borom këram jox-joxam dafay xaw a dëgër da koy jox te itam jigéen ñi nga xam maanaam gis na maanaam plaisir am dafa des dafay joxe plaisir li nga xam ne day féewale ñaari way sëy mooy mbirum rab ak àndandoo xeet yooyu maanaam produit da koy dégager bu dee ci côté ku góor ki maanaam ku góor ki day yokk sakaram doole ci rëyaay ci guddaay même temps sëy bi dafay diire te day am plaisir bu baax a baax produit loolu mooy liggéeyam te day noppi itam soxna si nga nekkal ba mu jox la bopp te day am ci yow coofeel waxtu wu nekk bu dee ku góor ki da koy diw ci awraam waaw bu dee ku ci jigéen ki waaw bu dee ku góor ki période bu muy bëgg a sëy ci la koy diw ci boppu awraam daal caa nekk bu fekkee ku jigéen nit moo ko utilisé période bi nga xam ne jëkkëram muy ñëw pour ànd ak moom ci la ko def ci kanamam mais lu doy waar moo nekk nii soxna si mais yii mbaa célibataire duñu ñëw di ko fi jënd non loolu moom duñ ko contrôler moom moom ko ñëw dañ la jaay waaw lii moom bokkut ak galaaj yi moom danañ xool ba xam ban façon nit la ñu jox galaaj mais produit moom duñu xool loolu mais boo leen xool loolu sëñ bi mbaa yéen a ngi yëg ne célibataire yu bëri ñu ngi nopp jëkkëru jàmbur yi ak jabaru jàmbur yi loolu de moom yéeme na moom loolu moom nit da ko war a moyu nit nag dafa war a moyu lépp loo xam ne maanaam suñu borom gërëmu ko waaw mais man jàpp naa man ñu ko fi jën moom ay borom soxna lañ waaw ñu ñax ñi ci bari xam naa leen wala ñi may booleeg ñoom ma xam na leen bu baax ñu ay marié lañ macha allah ayca boog ñu jàll ci bii mu ngi tudd sajaratu xawilu sadid kii dama ko teg ci baatu arab sajaratu mooy garab ci arab al xawiyu mooy kattan zadidu mooy fi la kattan yem waaw boo déggee arab ne xawilu sadid rek mooy kattan moom foofu la yem produit bi nag képp koo xamante ne dangaa nekk góor gis ne da ngay gaaw a yëgg sa bopp amal produit bi kii ak suba lañ koy utiliser bu am 4 waxtu nga raxas ko waaye bépp góor bu ko jël bu guddi jotee ba ànd sa soxna moom ba waxee dana daw bàyyi la ci nekk góor rek moo koy utiliser bii pour góor la góor bi gaaw a daanu nga xam ne nga bëgg a sëyi ba sa xol sedd moom mooy bii kii moom dafa yéeme garab gi moom dafa yéeme macha allah da nga koy diw 4 waxtu après nga soogay dem raxasu waaw kay waaw ak waxtu bu mu mënti doon mën nga ko diw ci bëccëg bi wala waaw mën ko def ci bëccëg bi moom bëccëg nga koy def parce que boo ko diwoon masalan ci 8 heures gi balaa ak midi man day jàpp gi nag ni nga koy xamee boo diwee produit bi ci sa sakara jàpp gi mooy bu demee bu commencé xesen commencé tàng mooy jàpp na mën nga ko raxas bu guddi jotee yow yaay bañ da ngay dem ba sonn rek ay ca boog sama gars yi yéenay bañ ne kaay leen fii ci sëñ Aline sëy yi daal di neex ndax nee naa leen góor bu néew kàttan jigéen boo xamante ni yëg-yëgam bëriwul foofu sëy bi mënul neex il faut muy am ay bagages yoo xamante ni day tax yéen a ma gën a xam daal dee la ñëw seeti góoru yàlla bi mu wan leen yu baax yi bu ko defee néegu sëy yi neex bi ñu ne ko kaddu kër gi waa kaddu kër gi kii mooy produit bu doy waar boo xam ne muy tam daanaka doy na émission waa kii nag maa ngi ko tudde kaddu kër gi di produit boo xamante ne li tax ma tudde ko kaddu kër gi mooy li nga wax léegi rek gis nga góor dépense am mën na manqué kodaayam mën na manqué lépp mën na manqué waaye lal bi moom bu manqué lal bu manqué nag mooy war nga ñàkk sa kaddu kër moo tax ma tudd kaddu kër gi garab gi nag dafa efficace lool ci puissance su sëy ki nga xam dafay gaaw a daanu wala ki nga xam ne ndoxam dafa manqué wala ndoxam baaxut dégg nga wala ki nga xam ne dafa am ndoxum siti ba mu waral ko néew kattan wala mu bari suukar ba mu waral ko néew kattan wala mu amee prostate wala hémorroïde wala fatiguement général garab bi dafay dégager yooyu yëpp ba mu set dégg nga te day la jox appétit bu baax da ngay mën a lekk te da ngay sawar dégg nga te it sëy bi moom macha allah sëy bi moom da ngay sëy ba sa xol sedd macha allah ci loolu lay dox li mooy kaddu kër gi kaddu kër gaa yi nii xale góor yi nga xamante ni yéen seen jabar dañ leen a dominer daw si leen gaaw seet sëriñ Aline góoru yàlla gi ba tey sëñ Aline ñu ñëwaat ci garab gi nga xamante ni
mooy góor yàlla gi rek moo koy defar médicament hémorroïde externe et interne. waaw macha allah xam ngeen hémorroïde ni mu bëree ci jamono gi léegi day dal góor ñi dafay dal jigéen ñi sonal ñu baree baaxut hémorroïde kii nag solution la ci bu baax a baax muy sachet bi nga xamante képp koo xam ne hémorroïde daf laa sonal lëkkaloog ndoxum siti kii di koy saafara kii nag ni koy consommer mooy da ngay tàngal liitaru ndox waaw boo tàngal liitaru ndox nga jël benn kuddu bi ñu añee nga def ko ci ndox mi daal di ko tëj ci karaaf ba mu sedd ngay def kaas suba bëccëg ngoon boo ko defee balaa un mois 15 jours hémorroïde bi da koy daggate sayal ko ba mu jeex takk sa yaram bii nii mais bii nii kese est-ce que mën na traitement benn sachet bi non sachet bi moom bu fekkee traitement bi moom lu mu gàtt-gàtt da nga am 5 ba 6 sachet moo ko mën a traité si jàngoro moom jeex tàkk d'accord ayca ñu jàll ci bi nga xamante ne nii mooy Fathul Xarib kii mooy Fathul Xarib Fathul Xarib nag boo ko déggee baatu arab la al fath mooy ubbeeku xarib mooy gi jege kii mën a waxee suura ko du amoo xaalis képp koo xam ne da ngaa tëju ci am nga xam ne am de laa jafe da ngay xëy ba ngoon doo jaay dara wala da ngay xëy ba ngoon doo mën am dara boo xëyee suura ki suba teel balaa jant so incha allah sa loxo dina téye xaalis incha allah kii mooy xaalis bëri lool waaw macha allah ayca boo xaalis bëri bi bimbal sama cameraman bi daa bëgg xaalis nag bii dina baax ci yow wut ko gaaw ci sëñ Aline ak ci sëñ Aline ñu jàll ci nga xamante ni mooy kànnaar yi waaw kànnaar yi moom garab yu mat benn yoon am na garab ñaari kii de am na yu des waaw ayca kon jëlal bi ñu wax ci waaw ak bële waaw garab yi bii nag garab bu doy waar bu nekk nii koo xam ne moom wax dëgg dama naan jàmbaar moo ko jël ndax hémorroïde itam ak li bokk ci ndoxum siti da nga gis ñoo xamante ne dañuy wax ne dañ koo fajoo ba sonn amuñ ci résultat gis garab gi nu mel di dayoo moom ci dooleem kenn mën la ko wax waaye nag ragal lu ko naan gis nu mu tuute nii boo gisee da nga koy xeeb waaye boo ko naanoon tey bu déclassé doo liggéey footal li ngay tuur ndox rek da ngay tuur ndox rek moo xam góor wala jigéen léegi nag hémorroïde bi da koy dagg di ko sayal nga di ko tuur ndox di ko gis nii waaw fu jàngoro nekk sa biir moo xam jàngoro deret la hémorroïde ndoxum si suukar lu mu mën a nekk sa yaram sa digg ba say ron tànk fu mu nekk jàngoro dana ko xëcc garab yi dana ko xëcc togg ko ba mu ñor nga di ko tuur ndox kii nii même góor bi am prostate nga xam ne koo sonal wala jigéen bi am fibron da koy saafara wala jigéen nga xam ne gis na ni maanaam dafa taxaw te am doom da koy saafara wala ki nga xam ne mën ta jël ëmb lépp garab gi day saafara loolu moo nekk ni waaw d'accord léegi bi ci des mooy lii nii garabu ABC la AVC mel mi ABC mel mi nga xam ne dafay jàpp mag jàpp gone di yàq lu bare ci doomu aadama yi ki nga xam ne ABC di laa dal nga gis na ko faj ba sonn ndax ABC ñu bari bu ñu leen dalee hôpital lañ koy fajoo mais hôpital mënut a faj ABC feebaru saytaani la kon hôpital mënul faj AVC seet li ma wax képp ku ABC dem hôpital yàgg-yàgg ci bameel nga jëm yàgg-yàgg da lay rey ABC ay garab ñoo koy faj ndax dafa ànd ak mbir mu saytaani ABC bu la duggee benn mën nañu ñëwee ndeyjoor wala càmmoñ jàpp sa loxo wala mu jàpp sa tànk wala mu boole sax sa loxo ak sa tànk wala mu boole jàpp sa gémmiñ yóbbu ko à côté bu ko defee nag lu muy gën a yàgg nag day dund sa biir yaram bi di dem kooku boo amul garab moo lay rey te ABC seetlu li ma wax képp ku mu xees jàpp boo amul ñaan dëgg da ngay dem ba yow sa bopp yow mi mu jàpp dootu mën la defal sa bopp dara loo def sa mbokk moo lay yëkkati wala sa doom wala sa yaay wala sa baay moo lay yëkkati ba kër ngay faatu ABC baaxut kii nag képp koo xam ne galeen bi dañ la ko jox nga takk ko ñoo lay garanti ABC du la mos a dal ci kaw suuf dañ koy takk bi waaw dañ koy takk waaw ki nga xam ne ABC dalagu la itam astafurlah ki nga xam ne di laa dal itam boo ñëwee mën na laa faj ba nga wér waaw ki ABC dal mën na laa faj ba nga tàggoo ak ABC set wi mosulaa dal waaye ki nga xam ne daa bëgg dalagu ko moom lii mooy solution bi boo ko takkee du la dal man maa ko kaar may signal bi d'accord mais comme ni nga ko waxee da nga ne AVC hôpital du ko faj te d'habitude AVC li ëpp li laal xol bay dem ba ci cardiaque ci tension lay njëkkee est-ce que yéen da ngeen di faj tension bu baax tension man moo gën a yóbbu ci may faj tension dama koy faj bii yéeg ak bii wàcc dama koy faj parce que ABC chaque jour ci tension lay jaare benn mu wàcc lool wala mu yéeg lool nit ki boo xisee daanu rek ñaare bala gimi ko mel ni ku gëlëm ba mii rek daanu boo daanu rek ABC dugg na ABC bu duggee nag lii foo bi dëgg mooy mbiru saytaani bu ñëwee dugg sa tànk yi wala mu dugg sa loxo yi jeex na en tant que amoo ñaan dëgg-dëgg du la mos a bàyyi d'accord mu ngoog ayca boog yéen ñi am tension mel ni man suñu tension yi di yéeg ci kaw lañ leen ñëw xool si garab yi léegi nag bu garab yëpp jeexee wala sunguf si da ciy bokk waaw sunguf si la bokk waaw sunguf si moom dafa dox ci mbirum tul mooy lu ñuy wax rëmbi ñu naan laax
képp koo xam ne gis nga ne maanaam takk gàllaaj daf lay déranger da nga bëgg tul kii dañ la koy laaxal sunguf la dañ la koy laaxal buñ la ko laaxalee comme ruy waaw comme ruy rek comme laax rek comme ñi jaay laax rek wala ni ñu toggee laax buñ la ko laaxalee zànqal lañ koy booleel togg ba mu ñor ñu jël sunguf si def ko ci bu ko defee nga daal di koo lekk boo ko lekkee ba paree bu la neexee comme ni ñu defoon léegi jëlal paak nga essayé doo dagg man maa la ko garanté dégg nga bu fekkee itam ki nga xam ne dafa bëgg a daanu yësi am na ñoo xam ne yësi def leen neex daanu yësi ci boppam moo leen neex waaw am na ñoo xam ne yësi di leen a neex daanu yësi di yàqati fee yëpp waaw loolu sëñ bi loolu nu mu mënee neex nit nag toog di daanu yësi yàqal nit ñi yàqal sa bopp xañ sa bopp sa sutura kay am na ñoo xam ne yësi di leen a neex fii tey jii rek am na client ci ñi fi war a ñëw tey laax gi moo leen yëkkati yësi lañ bëgg yësi am na ñoo xam ne dañoo góor daa war di daanu góor dafa war di daanu am na xam loolu lañ gëm de loolu lañ bëgg nit ki na sa bëgg-bëgg am ñoo xam nag dañuy sooraale man su ma laaxee est-ce que su ma feebar dem hôpital nu may piqûre am na ñoo xam ne loolu tax dañ koy ragal piqûre bi lañ ci sooraale dañ ñemee lekk dañ ñemee lekk laax bi mais nag boo fekkee da nga ko bëgg a toj moom li koy toj mooy jéggi deret bu tooy masala nga rendi ganaar léegi jéggi ko day toj waaw day toj loolu moo koy toj ok d'accord sëñ bi loolu doy na waar daal nag bimbal sama cameraman bi fu ne yaa ma fay dugal lii doy na waar de nee na nag ñi nga xam dañoo bëgg daanu ay yasi xaw ma nag ban intention ngeen ci am mais c'est vraiment désolant di xool ay yasi di ko bëgg moom franchement c'est désolant ak ñu ñëw ci sama kànnaar bi waa kànnaar nag moom xam ngeen maanaam espèce kii la laaj moo ko tax a jóg benn nit amel la xaalis bañ laa fay nga tëj ko laaj mu jox la wala nga war a leb nit xaalis bañ mu ganta la nga tëj dégg nga war a am mbokk mu la war a dimbale te ëpp la doole ci am nga xam ne boo ko laaj mën na bañ nga tëj ko laaj mu jox la ba pare nga fay borom wala nga soxla jigéen ci farata kii nag damay xool ni ma ko jox damay xool ni ma ko jox ndax dama ko jox bu saay-saay ka saalika ni nga dox ci galaaj léegi ndax boo ko joxee saay-saay mën naa tëdd doomu jàmbur wala jabaru jàmbur parce que kii moom koo xes tëj rek bopp ba yëngu na boo ne laxee soxla ba ne tuf ni kaag bopp ba yëngu na balaa ñetti waxtu kooku dootu xam fu mu nekk loo ko laaj da la koy jox moom kooku mooy kànnaar loo ko wax da koy def waaw kii mooy kànnaar kon yi aussi ñi nga xam ne ñoo am borom kër mu xaw leen a të mën nañ ko utiliser ñi nga xam ne ñoo soxna tamit mu të leen mën nañ ko utiliser maanaam kii moom bu fekkee maanaam dëgg rek laay wax to yàlla tax kii baaxul ci jigéen juy sëy maanaam pour tëj ni tax kii boo ci tëjee sa borom kër mën nga koo jàpp mais jàpp bi du luy wéy maanaam kànnaar ngannaay la boo xam ne da ngay masalaan da ngay am soxla jël bal bi def ko ci fetal bi door jàmm li nga soxla saa yi jeex na kii boo fekkee da nga ko def sa borom kër bàyyi ko ci bopp bi métti moo koy rey fu mu toll boppam day métti xam nga mën na ko seetaan mën ne sa borom gi tëj ko kànnaar boppam di métti ala kulli xaalan continuer loolu mën na su ko loolu kenn du ko seetaan donc kànnaar bi ak yeneen yi ñuy kànnaaree bokkul kànnaar bi dafa am doole d'accord kànnaar moom bopp la njëkk a jàpp boo ko ne kakk day mel ni nit ki da nga koo fëgg da ngaa fëgg bopp bi boo fëggee bopp bi nag ci xol bi lay ñëw jàpp cer yi boo ko laajee mu jox la bu la joxee na nga dindi ko bu la joxee nga dindi ko mais boo bàyyi mu continuer day feebar day feebar loolu tax maanaam am na solution yu bokkut ak kànnaar d'accord waaw bu dee xale yu mbaraan nag bëgg a laaj seen far dara moom foofu moom mënees na ko kii mbaraankat moom mën na ko tëj ngir góor mais mbaraankat yi aussi dañoo tàmm di abuser d'habitude boo leen joxee mel ni dañ ciy bàyyi surtout maa jëkkëru jàmbur ñoom dañ cee sawar waaw moom moo tax loolu nag loolu baaxut moom lu ci bàyyi xel la lu moo tax bàyyi xel la loolu baaxut kànnaar moom man de xama yeneen kan mais bii man dama ko ragal sax d'accord ñu gis fi ay béjjën nag ay ndomb yu ndaw ak ay affaire yu doy waar dama lay bàyyi ngay jël d'abord nañ commencé ak waaw bii moo kànnaar bi ñoo xaw a bokk liggéey kii ndomb loxo la kii ni gis nga tuutee jigéen moo ko moom jigéen laa ko liggéeyal xam nga luy loxo bu ndaw la kii bu fekkee daa am ko bëgg a laaj xaalis solal galaaj bi woo turam bu fekkee jigéen ngay jàpp turam yaa ngi koy woo 3 yoon bu dee góor 4 yoon nga ni diw maa ngi lay laaj 100 000 francs nag ma ko jox néew ya tëj ci bàmmeel bu ñu ma gantuwut yow di bu ma gantu waxaat ko bi 3 yoon nga daal di tufle nga seer ba mu dëgër bu nuyu kenn waaw néew ya faatu ci bàmmeel buñ ko gantuwut moom ki ngay laaj bu mu la gantu dégg nga da nga koy wax ci ñaan bi daal di tufle daal di ko seer ba mu dëgër comme mbëri lam yi ni ñuy seeri mankaan yi nga seer ba mu dëgër ba nuyu kenn ba ci moom ba ak nga nuyu ko boo ko nuyoo la ca gën nag mooy boo ko nuyoo bala ngay bàyyi loxo bi wax ko soxla bi da koy def incha allah d'accord ñu jàll ci biir aussi kii mooy mankaani mankaani nag boo ko déggee mooy galaaj boo xam ne dafay jàpp nit masalan kii
nit ki bu jadee bu ñëwee ci yow saay-saay bu ñëwee ci yow bëgg laa agressé wala ku ñëw ci mbirum xeex fu usfar mën a jóge nit ki da jóg daal ngir lor la bëgg laa dóor saa yu xàccee loxo bi wala nganaay bi bu xàccee loxo du wàcc lu mën a waaw bu dee nii rek loxo ba day ne ci kaw du ma sa wàcc ci àdduna xanaa nga xooj galaaj bi mu naan ko nga sotti ko ci boppam wàcc mais bu ko defut du ma sa wàcc kii muy mankaani day téye loxo te yow mi ko takk yaa ko mën a xoojal mu naan ko yow képp parce que yaa yor mankaani bu ko téyee mankaani bi téye loxo yow yaa ko yore yow yaa ko yore lan boo ko bëggee dimbali nag boo ko bëggee dimbale boo ko xoojee ci ndox rek boo ko sotee mu wàcc loolu mooy mankaani waaw ayca bokk ñu jàll ci biir waaw kii ba tey mankaani la waaye bokkuñu fi ñu nekk bii bee dafay téye loxo bii day téye ay tànk nit ki ba daa wursu la dafay daanu ci suuf mën nga def teere poos mën nga koo takk itam say gàllaaj mais nit ki bu saay-saay bi jóge wursi la dafay daanu ci suuf dégg nga du agsi boo bëggee mu jóg nag nga wax Yusufa xaw sàkka boo ko waxee mu jóg mais saa yu daane rek biir bi day mel ni ay pusa moo ci nag yi lañ set te wendeelu di yuuxu di woñaaru boo demee yërëm ko nag bu ne Yusufa xaw sàkka rek mel ni dañu war a ciwaat loolu te muy mankaani ayca bii nag kii ba tey mankaani la moom itam mais xam nga beneen bi ma njëkk a wax béjjinu béy la béjjinu xar la bii bopp jaar la xam nga xam rab bu ñu wax jaaram déet kii rabu jaar la bopp jaar ci lañ ko sox kii teere poos la moom ci poos lay nekk ba sa kal bi mën na ci nekk kii itam saay-saay du agsi bu nee béret dafay daanu ci suuf moom it loolu ko tax a jóg ok d'accord d'habitude dafa mel ni liñ fi ëpp ci gis yi gàllaaj yi ay gàllaaju tul la ay gàllaaju muslu boog waaw ñu gis aussi ay béjjën yu mag yoo xam ne dafa différent loolu ñuy wax ci béjjën yi moom waaw béjjën yi kii gàllaaju kër la maanaam boo amee sa kër bëgg mu aaru ci mbirum jinne ak mbirum saytaani moom loolu ko tax a jóg da nga bëgg maanaam kër gi am naataange xam ne maanaam dund di lay yomb doo manqué dépasse galaaj bi ci loolu lay dox da nga koy suul sa biir kër wala sa buntu kër wala nga sonni nga son lal wala foo ko mën a def ci biir kër gi rek dina la aar yow mi borom kër dina aar sa njaboot beneen bi ci topp bii nii képp ku soxla kii du mu tuddati képp ku soxla wàllu bayre ci place moom ci lay dox place moo xam bitig la moo xam entreprise la moo xam magasin nga yore soxla daal loo mën di jaay rek soxla nit ñi di ñëw di dugg ak a génni galaaj bi loolu lay def dafay xëcc mbooloo te yow da la jox bayre yow commerçant bi yow mi toog di jaay da la jox bayre ku dem di ngay ñëwaat te dañ ñëw di mbooloo ay ci sëñ bi ñu gis leen li ci ëpp yéen sëriñ si da ngeen di joxe li nga xamante ne nii mooy ay galaaju bayre di bayre ndax bayre amul leneen lu ko jiitu ci nit ki bala mu koy laal aha kay nit ki dina ko mën a ko jox kaaraange xaw ma mën a ko jox bayre te jox ko kaaraange kaaraange mooy muslaay yi ndax xam nga wolof njaay ne siiw du jàmm boroom boo ko déggee mooy nit kuy siiw te amoo kaaraange képp kuy sangoo bayre te amoo kaaraange mën a gudd fan parce que adduna yëpp di la tudd ak di la xool ak di wax ci yow boo amul galaaj ndog dafay yomba daal ci sa kaw moo tax man du ma dox nit bayre te jox ma la kaaraange kaaraange moo lay musal ci wàllu cat yi ak wax yu bon yi ak pex yu bon yi ndax ci biir bayre ba di ngi xam ne maanaam diñ la ko yéene wala dinañ noono dem di la yàq ak di la liggéey yu bon dégg nga loolu boo amul kaaraange nag lépp lu ñu wax ci yow wala lépp lu ñu def ci yow mën na ñëw si kaw jëm loolu ba yàgg mën na la gaañ mën na laa lor kon nit ki balaa muy siiw di génn nii di ko xam wala muy am yéen bayre yi na wut kaaraange kaaraange nag mooy jiitu man am naa ñaari ndombo yoo xam ne dama ko joxe ci bayre benn bi deru jaan lañ koy awee deru ñàngoor jaan ci lañ koy awee bayre moom fa la bayre yem waaye nu mu lay aare waaw deru jaan lañ koy awee noonu nu mu lay aare ci xeetu musiba yi noonu la lay joxe bayre noonu la joxe bayre noonu la lay aare am na boo xam ne deru bukki la moom lañ koy awee deru bukki boobu moom itam nu mu lay aare ci musiba yi noonu la lay joxe bayre nu mu lay joxe bayre noonu lay aare balaas la moom day dem ak a ñëw boo ko yoree sa tur dina siiw dina dem te kenn du mën ci yow dara kim gën a baax nag ki nga xam ne maanaam dafa nekk artiste buy woyi dégg nga wala politique see wala mbirub làmb koo xam daal li nga yëngu ci loo xam dafa fes moom ci lay gën a am doole sax dégg nga même temps dafa am sangat bu muy àndal sangat gi nag mooy déclassé bayre bi dégg nga am na it ay sarax yu muy àndal mais képp ku ko laal moom incha allah àdduna danañ la dégg incha allah d'accord muy noonu bala ngeen di utiliser bayre dee leen faral di wut muslaay sëriñ su ñëw rek ne leen bayre ngi nii laaj leen ko muslaay d'abord ñu bëri ñu ngi jël bayre te xamuñu ne muslaay moo jiitu da ngay muslu d'abord ci sa yaram sangatu ba set soogay wut lu la nit ñi di wut see sénégalais yi nag nangoowuñu yeewu ci loolu mais bayre muslaay moo ko jiitu ngeen bàyyi loolu xel bu baax a baax sëñ bi ñu gis la nga indi li nga xamante ni moom léegi laa gis ni table bi lii moom lu mu doon waa lii bopp tànn la tànn nag daanaka doy na émission ndax
secret yi nga xam ne suñu borom da koo daxañ ci moom tan nekk mala boo xamante ne njanaaw boo xamante ne ci garab lay dëkk benn mu dëkk ci Dakar wala mu dëkk ci guy day tàgg ci lay nene nag garab boo xam ne di rab boo xam ne du dëkk ci biir ay nit ci àll bi lay dëkk waaye lépp luy xew da koy xam maanaam fu suñu borom rey mala ni ki xar wala béy wala nag bu med amee rek fu mën a nekk lu mu sori sori tan xam na tey béréb sangam am na lu fa dee te war naa ca mën a lekk day ñëw te kenn di ko xibaar suñu borom moo ko xamal ci xam-xamam mu xam ko ñu wuti ko même temps gis nga tan ci boppam ñi nga xam ne dañuy faral di wax ci internet ni naan diw na mbir sangam dana daan diw wala nangam dana xew wala nangam dana dee yu mel noonu gis nga bu ñu xamoon secret bii dana yëngal dëkk bi gis nga kii nii maanaam boo ko soxee ci anam bi nga xam ne ngaa bëgg di am xibaar di xam li xew ci dëkk bi boo ci xew lu nekk ci biir dëkk bi sax nga di ko xam moom dafa doy waar boobaa bet yi la ñuy sox boo ko soxee def ko sa ngegenaay wala nga def sa biir néeg lépp luy xew day mel ne télévision lañ la tegal lépp ngay gis waaw da ngay gis-gis bu baax même lépp lu ñëw ci yow wala lépp lay fexeel da nga koy xam mais lépp luy xew ci réew mi da nga koy gis moom bopp taan bi day def loolu waaye bii li ko tax a jóg mooy walu bayre place moo xam biti nga yore wala taabal wala magasin wala entreprise wala foo mën a nekk daal xam ne da ngay soxla mbooloo ñu ñëw jëflante yow kii moo ko tax a jóg barab boo ko def dafay am bayre day dund te yow mii xam yaay borom place bi maanaam day galaaj bi day sànni sa tur nii da lay xam fu bari da la dégg fu bari te it ku la dégg day ñëw ci yow ngir jëflante yow kooku lay def te itam da la jox kaarange itam bopp tan bi noonu la yéemee dégg nga moom ci bayre ak kaarange ci lay jëm ak ñoo di client ci barab bi nga nekk ok gis nga li nga gis muy mel ni ay petaaw yi ay tombu ramli la tombu ramli boo déggee bokk na ci li nga xam ne laaj nga ko sax mooy bokk si wàllu seet ramli 16 tomb la nga xam ne dafay dox ci mbir mu seet 16 tomb yooyu nag dañ fay tànn 4 yu bokkut kii mooy suñu maam Adama nga xam ne leen saay nga seetal ni mu daal ci maam Adama mu am seet ak setaat nga wax ci xibaar bu yaatu ci ki ngay seetal dégg nga kii mooy Ayoba maanaam dalay xibaar ci li nga xam ne maanaam mooy défense ak ay natu dalay wax maanaam la muy demee kii mooy daamar nag boo ko déggee mooy fos wala nag borom ñeenti tànk daf lay xibaar te di lay jox di lay indi teranga kii mooy Souleymane nag bayre la lay indil dégg nga noonu lay doxee bopp tom yi jeex bu ci nekk dafa am lu muy wax ci galaaj bi loolu lu ma ta leeral la macha allah leer na nañ galaaj ji am na solo lool ñu ñëw rek ci daj dëpp gi waaw li nag aw dal la boo xam ne galaaju kër la li dal la nii li aw dal la ci dallu ndeyjoor la aw carax la mais carax bi dafa am xeetu xam-xam yi ñu ciy booleel def ko ci biir laxas ko aw ko ba mu nekk nii li galaaju kër la képp koo xam ne da nga ko def sa kër képp ku fa indi liggéey bu bon du ko nettali képp ku déedéet kii galaaju kër la te it nit ku ne nag war nga am galaaju kër waxuma nga samp sa kër waaye yenn saa nga am sa terrain commencé ko tabax nii commencé dox gannaaw di la sotti ay liggéey ak dafa suul ay liggéey buñ sañoon doo àggale wala nga bëgg a def dara ñu lay xeex wala nga ñëw sa kër dafa sànni dara kon borom kër gu ne na am galaaju kër dara gën tamit nga am sa kër am sa alal nekk responsable yore soxna yore doom noonu jóge fi yàqal la sa kër wala mu tasal la sa kër kon nag galaaju kër bi ko defee sa kër noonu dafa indi liggéey dana toj te moom dina ko faat galaaju kër la acca bu ñu jógee na ci li nga xamante ni mooy gàllaaj yi nga xamante ne ni moom ngay jaay ak produit yu baax yu am solo yi nii dañuy dugg ci wàllum actualité ak société ñu gis ni am na combat boo xam ne mu ngi préparé wu ci diggante Balla Gaye ak Tapha Tine bëggoon xam yow yeneen révélation nga ñu ci mën a jox sëñ bi waaw Balla Gaye Tapha Tine de xam naa ne mën naa ci wax tuuti ci ñaari côté yëpp mooy Tapha Tine macha allah taayam baax na entraînam baax na galaajam baax na galaajam baax na trop macha allah bokkut ak Tapha Tine ma nekkoon ca at yi ca gannaaw léegi macha allah mel na ne galaajam dëgër na lool waaye Tapha Tine su ma ko doon conseillé lan lay war a defar ci boppam mooy fit bi dafay maas fit bi moo des lu bari fitu Tapha Tine bi mooy maas waaw fitam des na lu bari maanaam Tapha Tine nu dooleem toll ak galaajam boo ko fit bi tolloo kenn mënu ko daan waaye fit bi mooy dem ak a ñëw kon moom ak li muy tiim Balla yëpp ñemewul Balla ñemewu ko waaw ñemewu ko te loolu nag am na galaaj am na ñaan gis nga mbër dafa am lu koy xabtal am na luy xabtal mbër am na it lu koy may fit mbër am na lu tax maanaam du dellu gannaaw am na lu tax maanaam ngemam du laal suuf li ëpp solo nag mooy
mbir mi nga xam ne fitam du maas ak am ne ngëmam du laal suuf li tax nag ngëm du laal suuf loolu samp moo koy waral samp damay wax ne xam naa ci loo xam ne mos naa ko defal ñaari mbir fii xam naa du ma tudd seen tur mais loolu mbir moo ko defal da ngay garanti ne année bi du laal suuf mbir nag takk galaaj bu fees del ñëw ci làmb ji taxul nga bañ a daanu waaw da ngay gis mbir mu ñu takk bu fees del waaye tër bu béree mën nañ koo daan galaaj bi nga xamante ne mooy tax mbir am ndam ci ki muy béreel loolu ca gannaaw lay nekk leen rek moo ko mën a sooyee foofu mooy li wax mankaani mankaani nga xam ne moom laa du misaal yi nga xam ne mbir dañ koy séere di dóor bépp mbir moo gis muy séere loxoom di dóor mankaani mu baaxut mankaani bu baax doo dóor mbir mu taxaw koo dóor daa war a wàcc mankaan rek mu mën a jox mbir victoire bu gaaw ci lamb nga xam ne dangaa seet sa galaaj ne tëpp mu wàcc suuf bu loolu amut samp mooy téye mbir samp nag man bi ma ci xam du ma ko defee Ndakaaru ca àll ba laa koy defee naa yóbbu ci àll bi yóbbu ci Dakar boo xam ne dafay am janj xam nga da nga xam lu janjam déet janj mooy loo xam ne ay couche kondor ay jinne couche kondor ñoo koy tabax muy gudd di dem ci kaw nga xam ne doo gis fu ñu koy tabaxee mais fu mu toll loolu day gudd di dem rek ci janj Dakar lay nekk li ci gën nag mooy Dakar bi am 50 ans mbir boo xam ne man la cay bu samp la maa mën a garanti ne ànd ak samp boobu mu ngi dox def nañ ko doo mos a laal suuf ci àdduna xanaa ndox laa suuf samp nag dafa am waxtu moom nekkuñ ci waxtu mu jamono ji mais buñ duggee ci nawet bu nawet bi jeex ci la ñuy samp mbër mais nii kenn du fi samp mbër loolu mooy li nga xamante ne mën naa may mbër victoire bu dee ci côté Balla Gaye yàgg naa wax ci moom ay message yu may joxe xaw ma jàll na wala jàllut mais Balla Gaye pour mu amaat victoire bu baax du yomb ci moom parce que dafa am gàllankoor yu bari yi ne ci moom yoo xam ne boo léegi dañut waaw Balla Gaye mën na ne dañ koo dugal ci kam boo xamante ne maanaam faw ñu jox ko loxo mu génni te gisaguma sëriñ bu ko jox loxo wala ñaan bu ko jox loxo pour mu génn fi mu nekk dégg nga Balla moom mën naa wax ci moom lu baree bu yàggut nee naa Balla bu fekkee day génne sarax ñaari sarax moo gën ci moom mooy bu amatee commande na sarax a fosu jàkkeer loolu mooy saraxu Balla Gaye bu mën a dëkkalaat turam jox ko ay ndam bu loolu la passé ndën bi nga xam ne moom la ñu tëgg ndënd moom li géwél yi di tëgg na wut ndën mu saraxe ko sarax ko géwél dégg nga li ci des mooy na wuti sangat ci yaramam léegi am na liggéey yu ne ci Balla Gaye ba léegi dañut liggéey yu ànd ak dañut Balla Gaye saa yu bëree la koy daan de yomb lu ndaw moo koy daan mais ci diggante Balla ak Tapha Tine kan nga gis ne mooy daan man nag daanaka di way daan moom du ma faral di wax waaw loolu moom dama koy moytu lu bari même su ma gisee daanaka du ma faral di wax ci loolu si loo xamante ne suuf la te dafa am ñoo xamante ni dañuy liggéey ci wàllum suuf mu nekk loo xamante ni métier la boo xam dafa doy waar lu ne ngi ci risque bu ne ngi ci ñu gis la nga ne danga koy am nga ci ak caafara la ñu bëggoon xam suuf gi lan lay tekk ci yow waa suuf si moom damay wax ne suuf mooy jaay suuf gi ne suuf la boo xamante ne suuf la ci biir suuf yi suuf bi nag bu fekkee xam nga lu ñuy wax suufu welle rab bi ñu wax welle nga xam ne ci àll bi lay dëkk moom la ñu am moom la ñu wutee suufu welle wut juróom-ñaari suufu xorondom bi bokkut dégg nga wut juróom-ñaari suufu marché yu bokkut wut juróom-ñaari suufu jàkka yu bokkut doog a bindi lu tolloog 20 aaya ak benn yoo xam ne aaya yooyu dafay tënk limu 114 114 nag su ma nee 114 sëriñ yi nga xam ne jox ci asrar xam nañ daal lan mooy 114 114 moo jàpp ismillahi al ahsam jox yaay jaamihu mooy aji boole lépp li tasaare da koy boole boo bindee aayoo nag def ko saafara moom ngay kaase suuf yi ma lim léegi boo ko kaasee weer ko ba mu wow nga def ko ci malikaan nga denc ko yemul sax ci jaay suuf kese même kii xëy di jaay sax balaa lal njaayam comp rek suuy ci njaay mi incha allah day barkeel lépp dina jar bu fekkee suuf ngay jaay demal ba ci suuf si ngay jaar kër ki su ma xam teere la wala kër la demal nga tibal sa loxo nga dem suuy ko suuf si boo ko suuy incha allah balaa 1 mois da nga jaay suuf soosu lii maa la ko wax incha allah moom ci loolu lay dox moom mbokku jaaykatu terrain yi kaa leen wut ci suuf si bu ko defee rek njaay mi daal di neex te barkeel ay ca boog ñu jàll ci li nga xamante ni mooy actualité dëkk bi ñuy waxtaane li nga xam mooy Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ni ñoo jot a tëdd kaso ñenn ñi dañ ko tuumaal ne ko moom borom ñaari tur la waaw ñuy jégaluwaat ci kàddu gi borom ñaari tur la bay lim sax ay nit ñoo xamante ni day sekk ak ñoom mu nekk baat boo xamante ni dafa xaw a diis lool nag ñu bëri ñu ne Sonko dafa nekk di fayantoo
ndax fayantoo la wala justice moo nekk def liggéeyam parce que tim kilifa di wax lii ak lii ci moom dafa ñaaw surtout ñoo xamante ni xaarewuñu leen fa woon lu ci mel ni ay imam wala sëriñ wala oustaz dafa am loo xamante ni loolu lañ leen baaxee di leen xamee wuñ leen toog ci kanamu écran di wax du n'importe quoi. tey jii nii boo amee benn message booy lancé ñi nga xamante ni dañoo wàcc seen ànd dugg ci loo xamante ni moomuñu ko lan lay doon. waaw loolu daal li ma ci wax mooy suñu borom dafa wax ci alxuraan inda diin inda lay islam diinil islam moo gën ci diine yi kon nag nit ki bu ne ab jullit laa am na loo xam ne da ko war a daw da ko war a moytu bu baax a baax a baax a baax tuuma nag yegg na fi Ousmane Sonko ñoo ngi wax ci moom ndax dëgg la ndax du dëgg wallahu taala ahlam yàlla rek moo xam waaye nit ki li nga xam ne yow du sab dund wala bëggoo ko maanaam bu ci wax bu ci jéem loolu dana tax nga seetal sa bopp bu baax a baax a baax Ousmane Sonko bu fekkee maanaam loolu moom du jikkoom du melokaanam na gën a doxinam wu sell woo xam ne Sénégalais yi danañ ko gën a naw te danañ ko gën a bëgg te danañ ko gën a jox wàccuwaayam te it yàlla da koo dimbale moom nit ñi dañ koo bëgg nit nag bala nit ñi bëggee foo nga xool fi ngay teg sa tànk bu baax a baax Ousmane Sonko xaw ma def na wala defut mais Ousmane Sonko mu war a xool doxinam bu baax a baax a baax bu fekkee l'islam la gëm te diini la gëm te moom lay dund maanaam am na wax yoo xam sax jarut tontu am na wax yoo xam jarut maanaam di ko topp dégg nga xëy nag bu tuuma jógee xëy na maanaam yoon mën naa topp liggéeyam di ko def comme ni nga ko waxee yoon toppee liggéeyam di ko def ni mu waree nag mën na jàpp ne Ousmane moo fa dugal loxoom fekk tax mën naa bañ a demee noonu tuuma bu xisi jóg na kee day wax fee kee wax fee te Sénégal mooy réew moo xamante ne wax lañ gën a mën di jëf wax lañ mën a gën a mën di jëf wax rek Sénégal moom bu wax doon lu ñu xëccoo moom Sénégal jël ci pay kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax bi ci des mooy ñi nga xam ne maanaam dañuy tudd ay sëriñ imam it des koy tànn imam daa war a maandu imam li ñu ko war a xam mooy wax ju rafet ak jiite ay nit ci lislaam jiite leen danga leen yoon teete leen ci yoon wi di wax lu nga xam li nga xamut nga dem nga maandu ca bu dee lislaam loo xam ne xamoo ko nga dem nga jàngi ko bu xam ko ñëw teg ko ci taabal yi baaxu ko jaamu yàlla yi mais pas imam boo xam ne foo toll maanaam lu jóg rek nga toog ci écran télé di wax lu la neex waxi parparloo war waxi tuuma nit day wax lu ko leer loolu nag ko mbokki julli yi ak mbokki lislaam yi nañ ko moytu kilifa diini itam nañ ci jëm seen part responsable yi xam ne diin lislaam du caaxaan te itam mbiru góor jigéen xam ngeen yan xeet ñoo ko fi njëkk a def ci ban yonent la mos a jaar ak lan la suñu borom dañ leen alake suñu borom alak leen xeet ba nga xam ne ñoo njëkk a def góor jigéen alak leen tekku leen rëbbu leen wax li ci nekk lépp kon bu fekkee ñoom dañuy dund lislaam te jàng xam lan mooy lislaam nañ bàyyi xel loolu xam ne am nañu xeet woote woon ca gannaaw doon dund góor jigéen la leen suñu borom alake ak nam leen def ak fa mu jëg ñoom ci toroxtaange ñu xam ne ñi ay julli lañ nañ dellu ci yàlla te bay coow li ci jaamu yàlla te ragal yàlla te liggéey réew mi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax comme ni mu ko waxee rek am na solo bu baax a baax a baax a baax nañuy moytu di wax loo xam ne xamuñu ko surtout benn kilifa boo xamante ne da nga toog ñëpp naw la nga toog ci kanam écran nga wax taxaw ci kanamu juge daan ne non dellu naa ginnaaw yooyu yëpp day indi xeebaate dina indi xeeb yow ki nga doon dina indi xeeb sa diine dina indi xeeb ci sab askan kon nañuy moytu bu baax sëñ bi l'émission tire à sa fin dañ lay bàyyi rek nga jox ñu kàddu gu mu jóge waaw xanaa tàggatoo bi rek di ñaan jàmm ci réew mi comme ni ñu ko waxee léegi rek ñaanal suñu xalifa murit de Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ko ñaanal ngeen gi ñaan rek ñaan saa borom wéral ay ciram guddal fanam naa li nga xam ne moom la naa la liggéeyal maam borom Touba saa borom kattanal ko mu def ko ni mu ko bëggee ñaanal mboolem kilifa diine ci réew mi di ñaanal suñu xalifa Serigne Aboubacar Touré moom Cheikh Abdoul Karim Touré di ko dulee nuyu di ko ziar ñaanal ko saa borom guddal fanam wéral ay ciram moom itam lépp naan li nga xam ne naan la ko liggéey maamam Cheikh Abdoul Karim saa borom kattanal ko def ko ni mu ko bëggee di nuyu sama sëriñ di ko ziar bu baax a baax di ñaanal mboolem ñi nga xam ne ay njiitu politique lañ ci réew mi di leen ñaanal saa borom teg leen defal leen mbalaanu sutura rawat na nga xam moo jiite réew mi suñu Bassirou Diomaye Faye di sama mbokk di sama xeet maa ngi koy nuyu di ko siyaar di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm ba lépp loo xam ne naan na ko ci réew mi saa borom kattanal ko mu def ko nu mu ko bëggee wasalaam. ñu ngi koy jaajëfal bu baax moom Serigne Aliou góoru yàlla gi mu ngi fii nag ci biir Fass Mbawa numéro bi di ngeen ko am au bas de l'écran avec Bimbal dina leen ko jàllale incha allah mën ngeen ko seesi nag yu baax yi ñu ngi fi yu kàttane yi ñu ngi fi yi nga xamante ne day aar di sàmm doomu aadama yëpp ngi fi ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox rendez-vous très prochainement ànd ci beneen kilifa ci beneen koñ ci biir xamal ma jërëjëf